asalaamaaleykum waa Kër Massar Info ñu ngi leen di dalal jàmm di leen masawu coono di leen sant di leen gërëm ci interview bi ngeen ñuy defal nii vraiment di leen ci sant di leen ñaanal yàlla yokku leen. waa man maa ngi tudd Moustapha Ndong bokk ci collectif Jot Sa Àq Jaxaay ñu nekkoon ay sinistré 2005 ñu waroon jot seeni kër ci nguuru Ablaye Wade ci inondation yi fi amoon à 2005 problème bi mooy dafa waroon tabax état dafa waroon tabax 3000 logements waroon ñu ko jox sinistré yi nga xam ne dañoo inondé woon yàlla dogal ñuy joxe ba mu des 400 sinistré yu war a des pour ñu jox leen seeni kër ñu nekkoon ci situation yooyu di ko dund ñu dem ba ci biir am na ay nit ñu dem jóge seen bopp tudde seen bopp bale dëkk ñëw dugg ci kër yi dëkk ci am na yu ñu dëkkee am na yu ñu dëkkewul yooyu nag ñun sax ñooñu taxu ñuy jóg dafa fekk ne rek mënuñu wax te duñ leen tudd ñu dégg fan yii la paase ñu def benn sortie ci télévision bi tey di ñu interviewé tamit ñu leeral sénégalais yi di leen wax ni leen kër yooyu état bi moo la gën a xam ne ay sinistré ñoo ko moom ñoo xam ne ñoo waroon jot seeni kër te jotuñu ko. loolu nag moo tax ñun ñu ñëw di leen leeral Sénégal gépp état bi xam na ko bu baax a baax ay famille la yu des yoo xam ne ñoom la ñu waroon jox seeni kër loolu nag tolloon ci 400 familles ci biir 400 familles am na ñoo xam ne wàcc nañ liggéey gaañu nañ. am na ñoo xam ne mënatuñoo dem feebar nañ am na ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ne dañoo découragé sax yaakaar ne dootuñu jot kër yi waaye yàlla dogal na am na ñoo xam ne dañoo jóg toujours di xeex pour jot seen àq ak seen yelleef looloo tax ñu jóg ñëw xaar leen fii waxtaan ak yéen ci loolu mooy situation bi dem na ba nga xam ne metti na trop ci famille yi nga xam ne jotaguñ seeni kër. am na ci ñoo xam ne ñu ngi ay Touba ay Casamance partout fu ne ngay dégg sinistré léegi nag ñuy xamal Sénégal wan leen ne leen kër yi seeni borom ñi ngi fi ñi ko moom ñi ngi fi état bi xam na ko war nañu jox suñuy kër ñun tamit situation fi mu toll ba toll fa mooy ñooñu nga xam ne ñoo dëkk ci kër yi ñun ak ñoom amuñu ay problème wax dëgg yàlla te ñoom taxuñu ñu jóg ñun li ñu war jóg a taxu jóg mooy état la ñuy laaj suñuy kër. mu tabax suñuy kër eggale ko jox ñu suñuy kër loolu daal lañ bëggoon état bi xam ko Sénégal xam ko ñi dëkk ci kër yi xam ko waaw bu leen état di jox feneen tamit mu jox leen feneen loolu ñun yéene nañ leen ko soxorewuñ leen ko yàqaluñ leen ci loolu daal lañ doon leeral pour le moment incha allah jërëjëf. maa ngi tudd Ibrahima Ly membre du collectif Jaxaay Jot Sa Àq président li mu wax dama ci sof rek quelques informations yi nga xam ne. baax na askan wi xam ko ndaxte inondation yi 2005 le fës ba président Abdoulaye Wade décidé de délocaliser nit ñi wutal leen fu tudd plan Jaxaay ci kaw loolu mi ngi doon tabax di reloger au fur et à mesure waaye relogement bi depuis 2014 yàlla dafa def Macky Sall bi mu ñëw président de la République Macky Sall bi mu ko fale moom dafa déclencher lu ñu naan audit parce que c'est normal mu xam fan la liggéey bi toll ak lan lañ ci def ak lu ci desandi mais ci jamono jooju ñun ñëpp dañoo tàccu yaakaar ne bu audit bi jàllee rek ñun ñii des danañu woo jox ñu suñuy kër loolu amul état dafa am nu muy doxee yéex na ñoo ngi déglu ñenn ci autorités yi épinglé nañ leen yóbbu leen devant la justice am na sax kuñ ci jot a condamné du ma jaar ci turam suñu new ci mais li am solo rek mooy yi fi dafa yàgg sax parce que depuis 2006 jusqu'à 2021 16 ans ya nga xam ne ñun ñoo ngi ko toog di xaar suñuy kër kenn newuñu kër a gi nii de la même façon am na ñu nga xam ne dañu ñëw rek fekk kër ubbi dëkk ñi bale dëkk fa la ñu newoon toj nañu kër ya mënuñu fa desaat ñun fa ñu dëkkoon mënatuñ fa dëkk fii suñu kër yi nekk ay nit ña nga xam ne amuñu ci juridiquement amuñu ci benn droit ñëw nañu ubbi suñuy kër sous le regard complice des autorités waxuñ dara te nit ki nag soo attewul rek soo
artuwul di nga xëy atte ubbi dëkk yi ñun amuñu ak ñoom problème waaye état bi aussi dafa war a tëddee njaaxaanaay mooy lan lijjanti nu muy joxe ubbi dëkk yi yeneen i bërëb mu tabaxal leen moo xam nu muy def mais ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ngi toog depuis 16 ans di louer te minimum location ren fii ñu toll nii c'est 50 000 certains dañuy dem ba fay ay 150 000 ci location autrement dit chaque ayant droit ici depuis 16 ans def location bi fay nga ci luy tolloog 19 millions à peu près au minimum donc état bi man je pense que ñun waxuñu sax nañu indemniser mais nañu delloo suñuy kër moo xam ba xam day génne waa ubbi dëkk yi bu jox ñu ko moo xam daf ñuy tabaxal yeneen jox ñu ko de toute façon ñun on réclame à ce que l'on nous donne notre droit droit bi nag mooy ku ci ne ci yéen maanaam ayant droit yi fi toog am na ñeneen sax ñun ñu seegul ku ci ne ci ñun li ngay kaas rek mooy sa kër am na ci mag am na ci gune am na ña nga xam ne sax wàccu nañu liggéey parce que stress dafa garaaw weer ak morom ma dafa jegewoo da ngay louer kër ñu di la laaj location soo amul huissier lañ lay boole et puis da ngay génn kër gi certains ont préféré même génn Dakar gi dellu village c'est des pertes de vie on les voit plus alors donc ñun li ñuy wax rek dafa yomb président de la République Macky Sall ñang mu épinglé woon ci audit bi ñooñu ñoo ngi fi di dund ba ñu ñëwee rejoindre ko dafa fàtte seen dossier on n'en parle plus et je pense que justice dafa am te justice bu épinglé nit dañ ko war a yóbbu jusqu'au bout maanaam ñooñu waroon nañu tëdd tey kaso mais kenn si ñoom kenn dong lañ ci tëj ba mu rejoindre camp présidentiel dañ ko baal mais suñu baalee ñooñu audit bi daanaka mën naa wax ne classé nañ ko donc nañu relancer les travaux là ñu yëkkati suñuy caabi jox ñu ko de l'autre côté fee ñu dëkkoon ay nit a nga fay tabax Descos woo na maanaam Descos ñëw na def ay mention am Descos bu la ne bul tabax waroo tabax mais c'est des gens qui continuent de construire nga continuer tabax état bi di ci teg bët waxul mais cela veut dire quoi est-ce que cela veut dire que autorités yi ñoo leen ngem mais je pense que la loi elle est là au-dessus de tout le monde nit ki da nga war di respecter loi Descos ne la arrêté da nga war a arrêté su dee nag dañuy autoriser ñeneen di ñëw tabax fa ñu nekkoon ñun nañ ñu ko jox ñu suñu terrain jox ñu as tuut ñu tabaxee ko ñu dëkk fa muy léegi ñun jaxaay gi fii ay mbokk yi ñu dëkkandoon ñoo ngi fii suñu xewlee dañ ñëw seet si leen dañ leen di gis ñu dëkk nekk à l'aise ñun ji tollaan fa ñu dëkkoon nit ñaa ngi fay tabax muy léegi ñun on a perdu doublement yow fee nga newoon mënoo fa dara fii nga waroon a nekk keneen a nga fa toog di la xulli nga wax ni mu ne dafa organisé wu ça c'est des gens qui sont très bien organisés dem nañ ci ay autorités fu ñu dem ci autorité dafa naan ñii ñu organisé wu lañ dem nañ ci famille religieuse yi les xalif généraux fu ñu fa dem dañ naan ñëw nañ fi démb wala barki démb nga dem ci autorité administrative mu ne la gars yi ñëw nañ fi démb wala barki démb mais ka nga xam ne il est dans l'illégalité naka la war a amee doole sagam nag ñun ñii nga xam ne ñoo moom ñun ñooy ayant droit yi ñoom s'ils sont bien organisés nous sommes superbement bien organisés nous aussi il faut que ñu comprendre loolu c'est vrai que ce ne sont pas des ennemis à nous mais autorités aussi war ñu seetaan loolu ñun ñëpp ay baadoolo lañ nañ ñu jox 16 ans ngay loué mais véritablement c'est dur de toute façon au courant de l'émission man peut-être je vais revenir inchallah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñun ñooy waa collectif Jot Sa Àq bu Jaxaay te lu ñëpp wax rek dëgg la Macky Sall lii dara ump ko ci ba ko Ablaye Wade di liggéey fii ñoom ñaar ñoo àndoon mu nekk premier ministre am Ablaye Wade dem moom mu ñëw ba mu ñëwee commencé di liggéey dem ba ci digg ba arrêté dem na Tawfekh nit ki nag mënoo yar benn taat ne dina war gi la war mbaa mënul nekk ci benn rek nga mën a yëg def ba mu egg waaye cuuc fii cuuc fee fu ne nga tabax fu ne nga gas fu ne nga def pax moo mënta nekk tey su continué woon Jaxaay gii tey jot nañ suñuy kër yàgg na waaye nag lii mu def de wax dëgg war naa yërëm de sonn nañ fa sonn yam weer ak morom ma dafa jege fay courant fay ndox 140 000 par weer kenn mënu ko 16 ans nga di ko def dafa metti kon nag kenn mësul dégg kër gu ñuy maye man de Jaxaay gi laa ko déggee jox la kër ba pare ngay wër këyit fu mu am nit ki kay dalay may këyit ba pare ne la kaay kër gaa nga fee waaye nag ñun daal la ñuy ñaan Macky mooy Macky nañu dimbale jox ñu suñuy kër Macky mayewut kër Macky 4 millions la maye
ak jël seen i kayit def ko titre foncier waaye mayewul kër de ci box bii nag la ko waxee woon kon nag Macky Sall na yónnee wala mu ñëw ci box bi taxaw woo jaxaay gépp ne leen waxuma ko musumaa wax mu dugg ci bopp nit ñi ñun duñ génne kenn ndax ay citoyen lañ comme ñoom waaye moom mi nga xam nag mooy suñu président na ñëw wax nit ñi dégg ña fa dugg dégg génn waaye kër yoo xam ne benn nit jàppal man ñetti kër ñeenti kër bii nga dëkk bii sa taw bu góor dëkk bii nga dugal ci ay xar bee nga dugal ci ay nag seeni borom taxawaalu loolu fu mu tegu teguwul fenn ñun nag sonn nañu na ñëw wax ci ñun xeexuñu xuloowuñ ku moom sa kër doo xeexaa ku moom sa kër te moom te xam ne xel na kër gi yaa ko liggéey ba dellu si lu may nga ñëw dëkk ñu ñëw jàpp seen kër yi nga dëkkoon daaneel ko ñëw indi ñu bàyyi ci jaxaay gi ñuy taxawaalu bés jot fii ñu réunion fee ëllëg ñu réunion fee te kenn mënuñoo dégg parce que lan ñoom fi ñu taxaw nee na fi ñu taxaw dafa dëgg dañu am ku leen muur nag ki leen muur na leen muri wax leen dëgg ki leen muur na leen muri wax leen dëgg kër yi ñun ñoo ko moom nañu delloo suñuy kër nag gis nga nag gouvernement bi ku wàcc tali bi di xeex lañ xam waaye ñun ñoom ak xeex duñu xuloo ñun suñu kër daal lañ soxla nañu jox suñuy kër. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu képp kuy seetaan seen télévision bi bon enfin dañuy jokk rek si li gars yi wax man li ma am lu may wax mooy man le président de la république lay interpellé directement parce que moom mooy ki nga xam ne moo war a régler suñu problème parce que problème bi yàgg na 16 ans du 16 jours du 16 mois ay nit nga daaneel seen kër joxoo leen indemnisation joxoo leen dara bàyyi leen ci mbedd mi ñuy taxawalu nit du fanaan ci mbedd il faut mu am kër gu mu dëkk te kër gi mu dëkk su fekkee moomu ko il est obligé muy fay location di fay location pendant 16 ans te yow nga amoon foo dëkk même bu ndox bi demoon sax nga delluwaat sa suuf sëkkaat ñëwaat dëkk ci di dóor dàqe ñu ñëw daaneel kër ga bàyyi la ngay taxawal pendant 16 ans loolu dafa metti li ma bëgg mooy état du Sénégal may wax le président de la république nga xam ne moom moo ñu jaboote ñun ñëpp moom la ñu jox suñu réew mu yor suñu kaddu yor suñu gafaka di ñu doxalal pour réew mi dox moom la ñuy interpeller directement ne ko ni ñun sonn nañ muñ nañu ba sonn amatuñ fu ñu jëm dañu bëgg nag mu gaaw lu mu gën a gaaw ñun xeeb nañ ko régler problème mu jaxaay jox ñu suñuy kër ñu dëkk suñuy kër garder suñu dignité comme bépp sénégalais parce que fi ñu toll nii li mu ñuy def nii weesuwul toroxal ñu te doomu aadama kenn du ko toroxal loolu baaxul na góorgóorlu ñoom ñëpp ñu góorgóorlu président Macky Sall ci boppam nañu gestu parce que jot na foofu daal laa xam ne man ci loolu laay wax ak moom te it même bu ñuy gestu administration bi nga xam ne nii ñoom lay jox pour ñu doxal kër yi joxe ko ci yoon na seet na leen di surveiller de très près nga xam ne duñ mën a duubal duñ mën a def dara nañ teg mbiri si yoon ba kenn ku nekk jot sa àq ak su yelleef loolu laay samoon lu ma siy wax maa ngi leen di sant leen gërëm jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah collectif Jot Sa Àq Pape Gueye la di siyaare waa Kër Massar Info di leen ñaanal jàmm di wax ne li ngeen di def am na solo macha allah yal na yàlla taxaw leen bokk ci sinistré yi nga xamante ni depuis inondation 2005 yi ñu ngi topp seeni kër di daw man ak suma yaay la woon pour man lii dafa ñaaw sax ci président Macky Sall mu koy seetaan. ñun mënuñu am fu ëpp Sénégal mënuñu génn Sénégal parce que ay doomu réew mi lañ donte ay ndaw lañ àndoon ak suñuy waajur di taaba ci car rapide ba am fuy taa moom mu ñëw jaarale fa ay canal yóbbu ñu ci bâche marin ñu dem ba def dernière signature police def signature tribunal dem préfecture ba war a jot suñuy kër ñu naan ñu tey ëllëg suba ngoon ñu koy fàttali lii ñu koy laaj nii nekk lum ñu may nekk lum ñu lebal lum ñu yoreel la parce que moom moo toj suñuy kër te kër du caaxaan nit mënoo am lu ëpp kër parce que kër moom mooy sutura te ñun liñ ci gën a jaaxal mooy kër yi ñi ngi fi ñi yoroon projet bi ñi ngi fi sinistré yi nga xam ne ñoo war a jot kër yi am na ñoo xamante ni ñi ngi fi mais ñi yoroon projet bi ci boppam man boo leen ñëwee ma won leen ay kër yoo xamante ni Saliou Ndir je précise bien moom moo ko jaay mooy responsable délégué de quartier yi ak boo xamante ni madame Ndaw bu nekkoon sous préfecture ñoom ñoo ko jaay yenn yi waa Descos lañ ko jox waa Descos yi nga xamante ni ñoom ñoo war a lijjanti problème yi yeneen i ay homme d'affaires yeneen i ñi ngi fii ñu laax nit sooy mayeloo moom donte président nga war nga dimbali ñëpp mais ñi nga xamante ni seeni waajur ñoo nekkoon di jugo ko daanu nekk ay silmaxa ñi nekk ay laggi ba yàlla may leen foo xamante ni yow sa dërëm demu fi nga bëgg ko jël jox say nit dafa dem ba da ngay toog naan ñun est-ce que ay sénégalais lañ parce que dañuy gënale bu fekkee nag ñoom dañu bëgg a ruumal ñun ci suñu biir
parce que ñun amuñu règlement de compte ak ubbi dëkk mais ba àdduna sosoo ba léegi mosoo gis ko for kër nit sax mun nga ko far parce que nit parfois xelam day dem mais bu fekkoon fu salte rek nga bale ko dëkk ko yow yaa ko moom kon monde bi yëpp jeex na waaw di tàllal loxo président Macky Sall di ko wax ne nag lu ëpp tuuru xëy na li ci fekk mag ñi fekk ci ndaw ñi te it ñun mënatuñu nekk ci mbedd mi daal waaw nañu dimbali mu jox ñu suñuy kër ci bu mu gën a rafetee jërëjëf. kër yi nga xam ne moom la ñu dëkkee mi ngi toll ci 200 maisons waaw 200 maisons lañ dëkkee waaw am na yeneen yoo xam ne actuellement ay fondation la am na yoo xam ne ay terrain nu la waaw yooyu yëpp ñu ngi fi waaw loolu quoi. Voilà, donc moi j'ajouterais simplement qu'il faut comprendre que l'État du Sénégal da doon toj kër yi parce que fee ñu nekkoon dafa feesoon ndox da doon toj kër yi di reloger les sinistrés au niveau donc du département de Pikine et de Guédiawaye mais il se trouve que au fur et à mesure qu'on construisait l'eau bu pare rek on relogeait une centaine 200 ou 300 personnes en même temps ñuy dem di reloger ba sinistrés yi ñi ci des toll ci 400 à peu près hein. Ce que je dis à peu près, c'est parce que certains documents disent que c'est 386 familles. D'accord? Ñooñu ñoo desoon. Dajek Abdoulaye Wade wàcc président de la République Macky Sall yagsi bu mu yagsi moo commandité audit loolu moo arrêté woon chantier bi mais au même moment am na ci kër yi nga xam ne construire nañ ko ba fondation bi génn mu am ay construction yi nga xam ne dem na ba romb fenêtre yi mu am ya nga xam ne dañ ko demoon ba dalee. Vous comprenez? Yooyu ñu demoon ba dalee nag. Nit ñi jógee ca dëkk ba parce que location bi xëj na seer na ci ñoom su tumuranke nañu te duñu ay sinistré gis nañu kër yi rek pare ñu ñëw ñiy monter ci ay fenêtre daal di dëkk ñooñu tuddee leen ay bale dëkk am ña nga xam ne aussi dañ leen di tuddee ay ubbi dëkk de toute façon kër yi nga xam ne c'était destiné à ces gens là 386 familles ou 400 ñooñu kër yooyu la ñu jël daal di cee ubbi rek dëkk installé wu. Certains même d'après nos investigations ce sont même des étrangers venant donc de la sous-région. D'autres sont des handicapés sénégalais, mais handicapés sont fatigués. Nous, dans les mais nous, on n'a pas de problème avec ces gens-là. Nous, nous, def ay locataires. État bi, l'État, c'est la continuité. Abdoulaye Wade, Bouaché, président de la République Macky Sall, Yaxi, mais nous, on considère que c'est l'État, hein. L'État ne change pas. Donc, si nous devons faire ay locataires, surtout, nous jox signé kër. Audit bi dañ ko arrêté woon pour def audit bi jàll na parce que ña nga xam ne dañ leen ci cité woon épinglé leen tey ñoo ngi di côté de du président de la République kenn waxu leen dara en l'occurrence Oumar Sarr est ministre tuddoon nañ ko ci Awa Ndiaye je pense ma nga ci mais ñooñu ils sont de l'APR maintenant léegi nag ñun ñi nga xam ne nag ñun Aïda Ndiong excusez-moi ñun ñi nga xam ne nag ñun nous ne sommes que des pauvres citoyens xam nga peu importe notre appartenance politique mais nous sommes des citoyens et des ayants droit ñun nañu jox suñu kër. loolu combat bi 16 ans instant bi faut le toll exactement. Vous dites juridiquement day topp wala. Voilà, juridiquement nous on n'est pas prêt véritablement à aller du point de vue juridique dans la mesure où l'État moom moo ñu def des sinistrés mais État boobu suñu clamé ñun État la ñu waroon dem seeti mais État xam na dossier bi parce que le dossier est sur la table du président de la République. Mais les ayants droit n'ont pas fait ça. Nous, on s'est organisé et on démarche les autorités, une, à commencer par les autorités religieuses, les autorités politiques et administratives. On a vu tous les préfets et le gouverneur. On a rencontré certains khalifes généraux. On est en train d'envoyer des courriers à toutes les autorités. Tout ça, c'est des courriers. Vous voyez? Donc, nous, nous avons fait. Mais les Oubi de Kla, ils se sont organisés en une association et vraiment bien soudés, de sorte que nous avons pexe nañu leen ñuy lewalee kër yi cependant am na ci benn frange ayant droit yi nga xam ne ñoom ils ont opté cotiser pour aller voir des huissiers mais ñun on se dit que mënuñu génne kenn du moment que amuñu benn papier administratif légalement on peut pas même soo jëlijee huissier wala avocat mënu génne kenn parce que fondé wax ci dara y a pas un papier qui t'attribue cette maison là. su doon am nañ papier bu ñu attribué nañu kii kër gi sa kër la nga fekk fa nit dafay jóge wala ngay jël ko huissier. mais jusque ci loo victime yi ngeen bokkoon. Très bien, très bien, très bien. En résumé, c'est bien ça. Voilà, c'est ça. Maintenant, waa mairie exactement ñoom tamit lan lañ wax ci table. waa mairie dañ ci étape super bi ñoom ñooy à la base. waaw non xam nga projet Jaxaay mairie seen mairie Jaxaay amuñu ci benn dogal quoi.
parce que sinistré yi ñu ngi jógoon ak Guédiawaye ak Pikine mu ngi dépendre woon ci préfet bu Pikine ak préfet bu Guédiawaye commune d'arrondissement yi nga xam ne foofu la ñu jógee ñooñu ñoo doon intervenir waaye ñooñu fële lañ jëm ak Guédiawaye ak Pikine léegi nag comme préfet yi ñoom ñoo yore dossier bi ñun préfecture lañ demoon parce que amoon na benn bureau bu nekk préfecture loo xam ne waa ministère ñoo ko fa tegoon ku bëgg am loo xam foofu ngay dem léegi nag daam boobu moo tudd madame Ndaw moom retraité na léegi nag depuis boobu ba léegi nag amatuñu koo xam ne mën nañ dem ci moom waaw léegi ñun fi ñuy dem rek moom mooy ministère bi nga xam ne moo yor logement yi nekk cité kër góor gi direction plan Jaxaay foofu la ñuy dem léegi quoi pour am ay renseignements bind nañ leen lettre récemment rek pour rencontrer waat leen pour wax laaj leen dossier bi fu mu toll quoi. léegi ñi nga xam ne dañoo dëkk. waaw boo mënee jox keneen mu tontu ñi nga xam ne dañoo dëkk. waaw dañoo am ay papiers. am ngeen ci idée wala. waaw non loolu man maa gën a mën a répondre parce que comme man maa nekk ci zone bi waaw xam nga problème bi mooy ñu kenn amu ci papier ñi dëkk ci kër yëpp ñuy tudde ay ubbi dëkk amuñu benn papier ñoom nee na dañuy ñaan pour président de la république may leen kër yi bind nañ président de la république lettre président wax na leen nee na moom amul kër gu mu maye loolu moom leer na ñëpp waaye nag ñoom boobu ba léegi comme état jubluwu ci rek ñu ngi toog rek di wax naan président maye na waaye président mayewul dara parce que kër yi dafa amoon boru 4 millions yu ñu waroon fay mooy ñi nga xam ne jot nañu jot seen kër léegi nag bor boobu la président waxoon ne épongé na ko léegi nag bu ñu déggee loolu nag ñu raaxaloo ci ku ci nekk naan président maye na kër yi waaye ba léegi liste yi ñu ngi fii liste ayant droit yi boo demee préfecture boo demee gouvernance boo demee ministère dañ lay wan yëpp ñun déjà am nañ liste yaa ngi fii ci ñun suñu document yi fii waaw. actuellement ni ci liste yi nga xam ne moom lañ amagum mi ngi des 386 familles waaw loolu moom la ñu noté fii waaye nag da ngay toog par exemple saa yi quelque temps nga dégg koo xam ne gisatoo ko woon mu dégg problème yi ñëw ne la man de ayant droit laa woon léegi bu ñu la xoolee ci liste yi par exemple saa ñu gis la par exemple saa ñu jël note dem ci sa chef de quartier bi nga dëkkoon ñu laaj la pour ne la ba xam kii xamoon nga ko sa quartier mu ne waaw sama quartier la dëkkoon ñu jéem a yokk suñu liste tamit ñun après dañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jébbal waaw loolu daal xam naa ne foofu lañ ci toll waaw leer na nañ waaw. xam naa benn question quoi. par rapport ak reportage bi ñu xam ne passé. waaw ñi jot a defar interview. waaw ñoom nee nañ ñu bëri dañu leen léegi loolu nag ban réponse ngeen si am. waaw moom lañ lay wax ni xam nga boo gisee kër ubbi dëkk yi am na ci kër yoo xam ne dañ am ñoo xam ne dañuy jàpp kër yi ba pare lu yëkk ay nit da ngay gis koo xam ne moomul kër gi sax comme Jaxaay fii moom lu ne fi am na kër yu ñuy jaay nga di ko gis ni am na kër yoo xam ne ay nit ñoo koy jël rek dëgër fit lu yëkku nit waaw ñun loolu sax duñu gisoo ci terrain bi tey jii rek gis nañ benn fondation boo xam ne benn waaye moo ñëw ne dañ ko jaay ba commencé na di tabax nii waaw waaye comme dimanche bi la police Jaxaay moom chaque instant ku mu gis ngay tabax rek buñ ko waxee rek moom day ñëw arrêté la parce que ñoom yor nañ liste bi boo demoon ci commissaire Jaxaay actuellement dina la wax liste ayant droit yi dina la ko wax liste bi nga xam ne moom la ko waa ministère jox mooy kër yi nga xam ne ñoo fi des kër yi nga xam ne ñoo fi des fi mu ne nii 386 logements la ñoo fi des am na yoo xam ne actuellement ni ay fondation la am na yoo xam ne ay terrain nu la am na yoo xam ne dañ leen tabax ba mu rasé am yoo xam ne dalee nañ leen yi ñu dalee nag la nit ñu bëri dëkkee am na ci yoo xam ne dañu jël kër yooyu def ci ay zinc boo wàccee sur le terrain sa di nga ay zinc ay mbaar ak lu nekk gis ci famille yoo xam ne tamit famille yoo xam ne da ngay jàppal sa doom jàppal sa jabar jàppal sa même sax am na ñoo xam ne sax ay waaw sa jarba am ñoo xam ne sax seeni xar lañ jàppal parce que da ngay gis kër yoo xam ne ay xar ñoo ci nekk nit dëkku fa waaw kon loolu ñëpp gis nañ ko fii waaye nag ñun amuñu problème ak ubbi dëkk yi tamit war nañu xam loolu ñun ak ñoom amuñu benn problème ñu seq ñun état la ñuy waxal parce que état moo tojoon suñuy kër à Guédiawaye à Pikine indi ñu fii nañu yéen da ngeen a war a jot seeni kër waaw ñun nag yàlla dogal na bind nañ ministère bi wàcc na sur le terrain ànd ak ñun ñu recenser kër yi nga xam ne ñoo fi des yëpp ñu numéroté yëpp pare jël nañ documents yi am nañ yoo xam ne yor nañ ko mi ngi fii ci suñu dossiers yi waaw ñun xam nañ ne kër yi ñun ñoo ko moom waaye nag li ñuy wax mooy président de la république mu gaawal beral loxoom jox ñu comme moom mi ngi tabax ay 100 000 logements pour dimbale ay askanam ubbi dëkk yooyu nañ leen jox ci kër yooyu waaw nañ leen jox ci kër yooyu comme état moom dafa bëgg dimbale njabootam ñu dëkk rek léegi moom na dimbalee ñooñu ñu dem ci kër yooyu ñun loolu yéene nañ leen ko parce que ñoom ay sénégalais lañ ñun ay sénégalais lañ am na ci ñoo xam ne tam ay étranger lañ am na ñoo xam ne biñ ko déggee da ngay gis ñoo xam ne ba Guinée Bissau lañ jógee am na ñoo xam ne tam yaakaar nañ ne xarga fuufa moo leen di may bu état nag demee ba nangu loolu kon de man dinaa pare dem place de l'indépendance ci jardin ba ma wut samay baraag ma samp ko foofu comme dëkk boo xam ne amul loi kon boobaa état bi nag xam ne rek moom moo laissé aller ñëpp ku nekk di def lu la neex
loolu daal lañ amoon. mbooloo mi ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di gërëm ñi vraiment suñu mbokk yi nga xam ne presse bi ñëwoon seet si ñu sama mot de la fin rek laa bëggoon di joxe avant may jox parole bi président Moustapha Ndong man damay remercier bi dëkk ayant droit yi nga xam ne reloger nañ leen Jaxaay ba pare ñu nekkoon ñu nga xam ne ñoo dëkkoon fa ñu newoon ca ndox ma ñoom yàlla dogaloon ñu amoon ay kër ba noppi ñooñu ñoo ngi fii ñoo ngi demlante seq lu rafet ñooñu saa yu ñu xewlee ña ca ëpp danañu solu ni ñun ñëw ànd ak ñun vraiment di naqarlu di ñu xeexle pour ñu jot suñuy kër donc dañ leen di remercier mais mënuñu aussi bañ a remercier kii ñu wax Assane Sylla représenté fii waa Plan Jaxaay nekk fi moom itam disponible trop saa yu ñu fëggee bureau vraiment mi ngi ñuy ubbil di ñu déglu fu ñu war a ànd ñu ànd fa ñu koy remercier bu baax a baax a baax. mënuñu conclure aussi sans ñu remercier le gouverneur de Dakar parce que aussi bu ñu defee envoyé suñuy liste suñuy lettre pour audience préfet yeeg sous-préfet yi kenn recevoir ñu moom automatiquement daf ñu recevoir déglu ñu. bon nee na véritablement la mu ca mën incha allah dina ko ci dox wax ko ca maintenant foog nañ ne lii ci démarche yi rek la bokkoon waaye bu yoon jeexul waaxusul di jeex décidé nañu def yeneen démarche nag démarche yooyu nag sincèrement dama bëggoon ñu noppi ko parce que doomu aadama bu nit ñëpp xamee fa nga jëm doo gaaw a yegg waaye nañ jàpp ne daal lépp la nga xam ne c'est une voie légale ñun ñoo ngi koy emprunter parce que nous sommes des légalistes ñoo ngi emprunter toutes les voies légales afin de recouvrir nos droits et vraiment jàmm na ñooy tant que nag yegguñu foofu exclure ñu ay marche exclure ñu ay grève de la faim exclure ñu dara lépp la nga xam ne légalement am na parce que autorité yi tey fi mu ne nii du kenn ki nga xam ne yëgul dossier bi kañ waroon informer ku ne dem nañ ci yow informer nañ la bind nañ la correspondance donc ñun déglu dañ leen di déglu encore une fois ne woon nañu ba korité passé na dañ leen di déglu encore ba tabaski li des ci tabaski bi bu yeggee defuñu dara ñun on va passer à une vitesse supérieure mais j'invite encore une fois son excellence le président de la République Macky Sall di ko wax ne nawet bii vraiment bëgg nañ dugg suñu kër na ci góorgóorlu parce que encore une fois xol yi fees na te ni gars yi di def dugg ci mbedd mi di jaxase mën nañ ko mën nañu toj mën nañu jaxase mën nañu xeex mais nous sommes des légalistes encore une fois te mënuñu la fal ba pare dellu di toj kër gi di toj dëkk bi duñ ko def vraiment ñoo ngi lay déglu di foog de daal ce qu'on dit là n'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd encore une fois merci beaucoup. temps bi ngeen ñu may ubbi seen antenne ñu wax ci quoi ñu ngi leen di remercier tamit sinistré yi nga xam ne vraiment foo leen woowee ñu ñëw. yàlla dafa dogal tey nag dañ ne woon na quelques personnes ñëw rek pour ñu jéem a xool nan la ñuy mën a taarale bis bi rek waaye bu ñu woote woon fii salle bi mën na fees dell waaye dañu xam ne nit ñi fi ñu dëkk dafa sori te bi ñu fi jógee réunion yàggul te loolu dafa xaw a metti tamit di ñu wax rek encore une fois président de la république na gëstu ay njabootam jox leen seeni kër nit ñi vraiment sonn nañ daw nañ ba bëgg a dee ñii faatu nañ bàyyi fi ay njaboot xanaa duñu toogaat ba ñooñu nga xam ne nañ bàyyi woon kër yi ñu toogaat ba màggetaat nañu dimbale jox ñu suñuy kër jërë ngeen jëf merci beaucoup jërëjëf